Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunuker FM jaajëfal ko moom Absatou Dieng ci xibaar yi ci kalamay nasaraan ci kalamay kocc li gën a fës ci li xibaar. wér gu yaram ak jafe-jafe yi nga xam ne rek ñu ngi koy dund waa ànd gësam ñoom itam daal nañu banque seen yoxo bi la bokk ci seen 5e plan d'action ci ñetti fani grève yoo xam ne nag daal nañu koy décréter ni ki tey fas yéene ko jeexal ni ki aljuma bu rek benn changement amul ci li ñuy sàkk buñ ca noppee daañu wax ak li nga xam ne rek mooy lii di Lissa Tine bi nga xam ne ñetti at a ngi nii gannaaw bañ jàppee ni borom këram ba woon moo ko daal di séquestré maanaam nëbb ko lu toll ci ay at gi nii ñi nga xam ne nag ñoo njabootam di sàkku rek di yoon def liggéeyam bañ xam seen doom jooju ndax mi ngi dund wala nekkatul ci kaw suuf daa ngeen teewlu yi nga xam ni mooy Modou Diouf ci yile xibaar ñaareelu xaaju xibaar ñaari ponk lay doon xibaar bi biti réew lañ koy dooree xibaar tàggat yaram moo koy daal di yëkkati mbokk yi ponk yàngu bu ngeen tàxir loo ñu faram fàcce ko. xibaar yi ci Sunuker FM. Janook El Ibrahim Ka ci xarala gi ni leen ko junjee ci bopp xibaar yi lañ koy daal di doore ak alliance des syndicats autonomes de la santé ànd gësam ñoom itam fas yéene wu ñoo bàyyi seen i loxo waaye itam fas yéene wu ñoo yor seen i ngàndaay yi nga xam ne rek moo jëm ci tekkaaral gi nguur gi def ci seen wàllu wi ni mel ki nga xam ne rek mooy Mballo Diotam di secrétaire général bu boobu les syndicats ak ay jegeñaaleem fas yéene ñoo dem ba fu ma xam ne doone benn ndax li ñuy sàkku rek ñu mën leen ko daal di jox Mballo Diotam kàddoom ñu teewlu ko. dañoo def suñu démarche depuis 2012 ba agsi fañ agsi gouvernement bi daal di daan leen jox 104 hectares mais ñun 120 hectares la woon ministre de l'habitat ni ñu comme que 120 hectares la woon ñu jox leen 104 mën naa ko lijjanti en interne ba pare taxawal benn commission bu nga xam ni non seulement dina lijjanti problème bu Namara mais dina lijjanti aussi problème bu Xolp Daggal ensuite yeneen problème yi nga xam ni ci logements sociaux yi la war a aju ak les ACLA les zones d'aménagement concernées loolu kon ñun ak ministre de l'habitat pare nañu ak moom ministre de la santé aussi pare nañu ak moom parce que gis ngeen affaire technicien supérieur yi coow lii bañ naan ñi daan kenn du fi signé décret ba ñu signé ko ñu doon wax ne kenn du fi signé décret sax ñoo ñëkk a bindu formation bi commencé te bu ñu génnee dañ leen def ay administrateur de service wala administrateur de soins te ñoom ñoo doon wax ni ñoom duñu tudd administrateur ñoom ay infirmier d'état lañ xawma lan ñoo ñëpp wëlbatiku dañ ñoo nga ci mbir ma te fii ak juróom-ñeenti weer wala lu topp parce que formation en ligne la dinañu pare parce que combler nañu gap de compétences et de connaissances ñu classé leen hiérarchie A2 ñu nekk ay administrateur kon loolu moom jéego bu rëy la bu ñu def parce que wax nañ ko fu nekk depuis époque coloniale ba léegi infirmier musul woon di mën a yi jàng rek ba xëy tudd docteur parce que docteur da ngay am bac D dem fac de médecine pharmacie de chirurgie donte stomato nga génn nga nekk docteur après mën a dugg foofu wante léegi avec la LMD te ñu ñoo xeex ba ñu yëkkati niveau recrutement au bac plus 3 avec la LMD mun nga partir de sa licence nga dem master parce que léegi infirmier ak sage-femme yëpp rax ci doole aussi hygiène aussi war na dem niveau ingénieur mais ministre bi dégg nañ ci benn télé mu naan am na ñoo xam ni du ñu fayeeku 35 000 mais am na ñuy fayeeku 25 000 ay sage-femme ay infirmier d'état yoo xam ni CDS yooyu ñoo leen jël ñenn ñi sax dans la région de Thiès at yi passé dañ leen doon fay si pourcentage yu yi ñuy ticket yi ñuy jaay ci lañ doon fay infirmier d'état ak sage-femme bac plus 3 ñu lay jox 25 000 30 000 wala 45 000 Dakar gi sax am na fi ñoo xam ni dañoo nekk dans les structures di fayeeku moyen de 35 000 sax donc loolu mu nekk wax bu dëgg ministère de la santé li ñu waroon waxtaan ak moom si plateforme bi ñu am encore que du problème secteur bi yëpp moo fa nekk suñu plateforme minimale nga xam ne ay ponk SUTSAS ponk SUDETEM ponk ñeneen ñëpp mu nekk point yooyu ci loolu ñu discuter parce que revendication du jeex mukk tant que plateforme yaa ngi fi tant que liggéey baa ngi fi
ñeneen ñu mer ba futt ba banque seeni loxo ji ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kër gu magule di poste daal nañuy boycotté yenn ci ay bureau waaye itam ci li nga xam ne rek mooy liggéey ngir fekk si seeni naataango yu syndicat national des travailleurs bu poste et des télécommunications ci ab janook taskatu xibaar bi ñu doon amal ñoom nag fas yéene wu ñoo dellu ginnaaw benn yoon ci xeex bi nga xam ne rek ñu ngi koy defal ndax li ngeen bëgg teg du jaar yoon muy ab moor bi nga xam ne rek dañu ko daal di anticiper jëm ci yooyu le kër rawatina ci entreprise publique ak parapublique ki nga xam ni moo yor seen kàddu di Ibrahima Sarr di secrétaire général bu CNTPT ñu teewlu ay kàddu. Vous avez vu aujourd'hui que au-delà des postiers. gis ngeen ni coow li yamul sax ci ñi nga xam ni ñooy postiers yi maanaam ñi liggéey ci biir poste bi waaye dem na ba ci ñi liggéey ci syndicat ak parasyndicat bi nga xam ne rek ñoom itam ay jafe-jafe yu métti la ñuy dund ci bërëbu liggéeykaay gi coow li nag leen waralu ko dudul ne dañoo bëgg a faagaagal li nga xam ne rek mooy service public syndicat yu poste rek ci li nga xam ni mooy secteur bi nu mel dem na sax balaal yeneen secteur ci li nga xam ne mooy wàllum service public lu ci mel ni RTS ak bërëb liggéeykaay yi nga xam ni nguur gi ñu ci ëpp ñoo koy diriger loolu yëpp bokk ci ab mort programmé bu liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci public bi duñu nag nangu benn yoon nekk nit ñi sacrifié ci wàllu ni mel ndax lan dañoo lànk rek bañ a wéy ci ndigal yi nga xam ni dëppoowul ak suñu liggéey dinañ xeex ba suñu kéemtalaay kàttan jaaree ko ci li nga xam ni mooy syndicat yi ak yeneen service yi nga xam ni ñu ngi ci public bi te buñ ne xeex nag mooy daañu wàcc ci tali bi yëngu-yëngal ba nit ñëpp dégguñu ndax ñu xam nakar ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund ci suñuy bërëbu liggéeyukaay gis ngeen ñi nga xam ne rek ñooy mag ñeek ndaw ñi góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu ngi ni wundu wuñ ci leen du défendre seeni entreprise ak seen liggéey te duñu toog suñuy daal di fa dee dañu wàcc ci mbedd yi yëngal ba ñëpp te duñ ci reculer benn yoon. Suñu Kër FM. wax lu soxal wàllum politique ak premier vice président bu assemblée nationale waaye itam député bii di Abdou Mbow moom itam daat nay tàkk bu baax ci ñi nga xam ne ñooy kujje gi ndax li mu xam ne mooy mënul d'accord ci campagne boo xam ne rek dañu koy daal di jëmale ci wàllum manipulation moom parlementaire bi nag nee na du nangu benn yoon ñii ci yenn ci ay acteurs yu nekk ci opposition bi di agité li nga xam ne mooy polémique jëm ci wàllum modification bu loi ñeel li di code électoral bi Abdou Mbow Il faudrait que l'opposition apprenne à prendre ses responsabilités. Vous ne pouvez pas aller en concertation, discuter avec une majorité, parler de ce qui doit être, dire qu'on est d'accord pour qu'on change le code électoral. Et je rappelle, tout à l'heure, des gens disent, oui, protocole CEDEAO. Mais le protocole, tout à l'heure, notre collègue l'a dit, article 2, premier alinéa, aucune réforme substantielle de la loi ne doit intervenir dans les 6 mois précédant les élections sans le consentement d'une large majorité des acteurs politiques, d'une large majorité. On pouvait même ne pas vous consulter. Mais oui, parce qu'on a dit une large minorité alors que vous êtes une toute petite minorité. Donc je pense qu'il faudrait que les gens sachent raison garder. Maintenant, aujourd'hui, je pense que pourquoi on va revenir à cet amendement-là? Mais parce que dañoo wax ci biir, wax ci biti, dugg ci biir, ne woy nañu d'accord, ñu ñëw fii ñu ne d'accord ñu ci bëgg ñu boole ñoo ak àdduna, ne majorité Macky Sall ñoom ñoo yokk député yokkuñu dara. Te dinañ leen wan ne yokkuñu dara parce qu'on va revenir à 165 députés pour vous montrer que ñun namuñu yokk. Parce que je pense quand même qu'il faudrait que les gens puissent se respecter. Se respecter, c'est quoi? C'est bu ñu toogee tënk dara bu ñu ñëwee fii ñu d'accord ci. Parce que oui, ki ma yónni joxuma compte rendu boobu la ma waxoon du lii ki ma waxoon mbubu bu verte laa ko waxoon mu sol mbubu bu bleu. Vraiment ça c'est des jeux de yo-yo yoo xam ne ay kilifa dañ ko war a bàyyi. Il faudrait que les gens sachent raison garder. Mais opposition bi dans les débats ñoom ñoo proposé woon ne nañu wàññi député diaspora yi. Ça ils l'ont fait et ils retournent pour sortir dire que comme ñoom ñi ngi xaw a ñàkk diaspora bi ñoom ñoo bëgg a wàññi diaspora bi loolu lañ doon wax. Aujourd'hui diaspora bi kenn wàññiwu. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que nous de la majorité nous sommes transparents avec les populations. dem ba diwaanu Thiès ak docteur Badara Diop bi nga xam ni mooy maire bu diwaanu Thiès moom itam daat nay amal ay série projet maanaam tëgg projet yoo xam ne rek day impacté bu baax ci lii di askan wi rawatina jafe-jafe yi nga xam ne rek ñi ngi koy dund ba ci sax lii di système universitaire ci loolu sax la daal di dem ma nemmeeku ndongo daara yi nga xam ni ñu nga ca université ki nga xam ni mooy Iba Der Thiam bu Thiès ci teewaay ki nga xam ni mooy recteur ba di Ramatoulaye Diagne Meng ay kaddu docteur Badara Diop
ñu teewlu ko. Nous avons eu des échanges profonds et très fructueux et sur plusieurs domaines parce que sama ñëw fii nag ci université bu Thiès de leen lu dul sàkku partenariat jëm ci ñi nga xam ne rek ñooy étudiants yi rawatina recteur bu université ñu mën a wéyal suñuy projet yi nga xam ni moo jëm ci domaine yi fasantikoo yi ñu jàngale fii ci université bu Thiès rawatina lu jëm ci wàllum assainissement ak li nga xam ni mooy environnement maanaam def li nga xam ni mooy ville bu Thiès ak espace vert boo xam ne rek nit ñi danañ ci mën a nekk di féexlu waaye tam di ci mën a def ay retrouvailles familiales dem sax bëgg nañ def li nga xam ni mooy numérisation ci suñu état civil maanaam képp koo xam ne rek soxlaati nga kayitu juddu dootul jar ngay déplacé wu mën nga toog fi nga toog rek daal di dugal sa demande ñu yónnee la ko ci saa si loolu yëpp bokk ci ay projet yoo xam ni bëgg naa ci liggéey ak université bu Thiès partenariat nag jàpp naa ni mën na nekk ab laboratoire boo xam ni dina mën a inspiré ñi di ndaw ñi ñoom itam ñu daal di jaar ci yoonu liggéey rawatina gëstu duma sax toog ko benn yoon ndax bu ma fi jugee dinaa dem xool ñi nga xam ne rek ñoo yëngu ci wàllu wu ni mel lu ci mel ni waa ENSA li nga xam ni ñoom itam seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wu ni mel lépp rek ngir def li nga xam ni mooy ville bu Thiès ab espace vert de réaliser tout le projet toute l'ambition que nous avons. dañu daal di des foofu la ci diwaanu Thiès ak recteur bu université Iba Der Thiam di Ramatoulaye Diagne Meng moom itam daal di rafetlu visite bi nga xam ni moom maire ba daal dina koy amal muy dugg rek ci ñoŋol lii di amélioration significative jëm ci condition yu askan wa nekk ci diwaanu Thiès di dundee rawatina ñi nga xam ni ñooy ndongo daara yi ay kàddu Ramatoulaye Diagne Meng ñu teewlu ko. Ta visite est très révélatrice. Elle montre que monsieur le maire a compris l'importance d'une université. Il est lui-même universitaire. ñëw moom maire bu Thiès nekk na loo xam ne nag lu am solo la ndax moom mii sax universitaire la day tax rek mu gën a xam gëdd bi nga xam ne moom la université yi am ci diwaan bi rawatina bu Thiès bi nga xam ne université buy tàggat ndaw ñi la maanaam université de métier la loolu sax ñu ne bi ñu yoolee université tolloon na jamono amuñu woon ubbeeku ci yenn domaine yi nga xam ne rek ñoom ñooy yu nekk ci diwaanu Sénégal rawatina ci wàllum liggéey ci noonu sax laa koy dajale samay jërëñaale yi nga xam ne ñoom laay liggéeyandoo ci biir université bu Thiès xamal leen ni maire bi nag daal di ñëw amal si fi ab visite ngir rek xool nu ñuy signé ak ñun lii di ab partenariat bi nga xam ne mooy tax ñu mën a wéyal suñu liggéey ci anam yu mucc ayib bi leen visite sax tax na ñu xam ni recherche yi nga xam ni ñu ngi koy daal di def maanaam jàngat yi nga xam ni ñu ngi koy def jëm ci suñu wàllu njàng ci biir université bi nekk na lu am solo te li ñu war a mën a pérenniser la mën a dimbale askan wi rawatina ndongo yi fi jàng ba ci sax ñi nga xam ni ñooy yeewoo ci biir université bu Thiès. Au rôle de la société, au rôle des universités au sein de la société. Sunu Kër FM. ñu daal di koy dalloo nii ki démb rek foofu la ci diwaanu Dakar muy kër gu njëkk ñeel li nga xam ne mooy wattu alxuraan ci wàllum public gannaaw ba ñu tegee lii di pose première pierre ci ñaar fukki fan ak juróom weeru avril atum 2018 ci teewaay ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ju dénk wàllum njàng meek njàngale mi di Mamadou Talla waaye tam ak yenn ci ay autorités yu ci mel ni ambassadeur bu Égypte yenn ci ay membres yu ànd sàmm jikko yi ba ci sax yi nga xam ni moom lañ dénk boobu lay institut seeni kàddu ñu teewlu ko. kër gu mel nii musul am si Sénégal ñu waxee kër alxuraan ñu def ko si jour koor ñu am salle bu mel nii ay salle yu yaatu yu baax yu am ay ordinateur yu am le numérique xalaat également enseignants yi wax dëgg yàlla loolu suñ ko déggee lu ñu mënta def dañ ko war a bàyyi ñëw loolu moo tax président la bi mu ne ma demal nga représenté ma nga nuyu moom wax bi sëriñ nga encouragé leen et puis nga wax leen nañu ñaanal Sénégal si Sénégal mënul dem fekk français kese rek la ñu jël dañu war a jël français di jël anglais di jël arabe mais surtout nag l'enseignement coranique taax mi ngeen gis concours boobu ñuy organiser chaque année moom la jullit yi assisté di yëkkati seenu ñàkk ci barkeelu loola lañ dajale ba jënd ko terrain bi kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk liggéey bi muy société Sénico ci njiital Alaaji Ablaye Dia mën naa wax ne taax mi ñoom ñoo ko tabax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ci jàpp waaye lépp na dañ koo jagleel alquran mu nekk loo xam ne lii du moomeelu kenn dañ ne alquran dafa jaadu ni ñuy waxee wa annal masajida lillahi maanaam yàlla moom jàkke yi kër gii tamit tey ji dañ naan alquran am na kër boppam ngoo xam ne fu waay ñëwoon tey ji jëm ci alquran tey ji dañ naan la am na kër boppam xam ne mën na la caa dalal suñu wayjur di wayjur ñi nga xam ne
ne ñoom ñoo saytu liggéey bi koy wax alxaaji Omar Dia yàlla na ko yàlla doolu yërmande fa mu tëdd nga xam ne moom alquran rek ko mës a ñor ñoom ñi ay doomi daara lañ la waa fédération bi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom lëkkaloo di liggéey ñoom ñoo def proposition boobu ne ñoom xalaat bi jógewul ci ñoom mais fédération bi ñoom ñoo proposé ne nañ ko tuddee seen wayjur ndax yéen gannaaw alquran jaral na leen lii te ñi fi nekk bari na waaye wax dëgg yàlla yéen la ñu gis ngeen tàmbali loo xam ne li xëy na ñu bari dañ leen ci roy après waaye yéen njëlbeen gi moom yéen a ko tàmbale moo tax ñu jël tur wi jagleel ko seen waajur ñoom itam ñu kontaan ci lool xam ne loolu tamit fierté la ndax seen waajur da leen a yar ci diine tokki leen ci liggéey ba yàlla jox leen wërsëg woo xam ne mën nañ cee defar lu ni mel. diwaanu Bambey la ñuy wutali ak gannaaw ba nga xam ne nag moom Lissa Tine ñetti at ci ren ñu koy wër gis ñu ko ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jegeñaaleem jàpp ni borom këram ba woon moo ko daal di rek séquestré te kenn xamul fu mu nekk ñuy sàkku rek ci mouvement bi nga xam ne mooy Touba Toul ca kanam rek ñu def yoon def liggéeyam ci li nga xam ne mooy wàllum Lissa Tine ba ay mbokkam xam fu ñuy féetee ñu teewlu ki nga xam ne mooy kaddu Modou Diouf ci yile xibaar. lii nga xamante ni tey moo waral mobilisation bu mag bi ngeen fi gis mooy xam ngeen ne kii nga xamante ni moom la ñuy wax Lissa Tine dëkk fii ci kër gii ñu nekk di réew maawo jëkkëram bi woon daf ko woowoon Dakar waaye depuis ba mu ko woowee le 14 avril 2019 ba léegi ci la ñu géej a am lu leer ñetti famille bi lu ñu xam def nañu ko fu ñu xam dugg nañu fa lépp def nañu ko li leen yoon may lépp def nañu ko waaye dafay mel ni ñoom day nekkuñu ci réew moo xamante ni daanaka yoon ay fajal nit lii nga xamante ni moo la naqari parce que bi mu xewee saisir nañu section de recherche mu def enquête am bi mu defee enquête am PV bi nga xamante ni li mu wone mooy que ne Modou Yat amul benn yoon bu mu weddi ne Lissa Tine dem na ba ci moom joxe na xaalis bi nga xamante ni moom le chauffeur bi li ko indi war a jot Modou Yat ñu woo ko li ci gën a garaaw Modou Yat fay ay téléphone am génn réew mi ne du wëy mu dellusiwaat téléphone am bi mu yoroon téléphone bi mu jël ko toj ko kenn amatul yenn preuve yoo xamante ni mën na wone traçabilité fi nga xamante ni foofu la jaar loolu lépp bi mu amee PV bi dem si procureur ñu woo Modou Yat waaye procureur dafa wax ne li ñu wax lépp malgré li ñu wax amul lenn loo xamante ne nii lu ñu mën a toppee Modou Yat loolu nag xaw nu jaaxal lool parce que ay firnde mënta leer ay seede ay mu ne effectivement Lissa Tine ci ay loxoom la nekkoon ci ay loxo la mujjee seede mënta leer loolu rek li compétenti tubaab daf koy wax disparition troublante ñuy jël Macky Sall responsable président Macky Sall mu yilif ñëpp di jël pour témoin les organisations internationales et les organisations féminines ci lépp loo xamante ni mën na am bu fekkee fan yiy ñëw ginnaaw bu ñu naanee ndox ba pare bu ñu passé korité lépp lu am fii ak boobu Macky Sall comme ni mu waxee woon ci dossier Adji Raby Sarr def ci discours dañu bëgg moom ci wàllu boppam mu génn def discours ci kaawu Lissa Tine parce que Adji Raby Sarr ni mu nekk citoyenne sénégalaise noonu la Lissa Tine nekk citoyenne sénégalaise. fa benn waxtu moo daal di jot ba tegal la ñeent fukki simili ak juróom ñeent ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi. ñu koy dooree ak xibaar yi biti réew dañ ci ànd ak soxna Yaali Fall Cissé. xibaaru bitim réew yi nes koy dooree ca diwaanu Mali autorité yi nag daal di fësal ab bataaxel di wone ni rek jot nañ ñaari hélicoptère niki altine gi ñu weesu dañ yem ak fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril atum 2022 mu doon nag ab hélicoptère yoo xam ne dañ koy amal ngir rek xeex lii di terroriste yi loolee nag ki leen ko jox di waa Russie bu ñu sukkandikoo nag si ñoom ñoo ngay xamle ne fësaluñu benn yoon njëg gañ ko jëndee waaye itam bu weesoo yooyu lee hélicoptère nag ñu ngay xamle ne armée malienne moom daal dinañu jot ay radar de surveillance de 4e génération boobee tamit ñuy xamle ne fësaluñu benn yoon li nga xam ne moom mooy modèle ba waaye itam njëg gañ ko jëndee xamle nañ itam ne yeneen radar jotoon nañ ko ki weer yee ñu weesu mu doon ab matériel yoo xam ne nag day jàppale bu baax a baax armée malienne maanaam FAMA force armée malienne yi ngir rek ñu mun a sóobu bu baax a baax ci xeex li ñuy duppee terrorisme waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay jàngat yoo xam ne daal dinañ ko amal ñu daal di teg ay laaj di xamle ne yooyu de radar moom nuñ leen mun a jàppale ngir rek ñu mun a xeex li nga xam ne moom mooy terroriste yi wéyandi xibaaru bitim réew yi dem ca diwaanu Kenya dawkat bi nag di Damaris Mutua moomee nag la ñu daal di fekk ñu faat ko niki talaata gi ñu weesu doon yem ak fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril atum 2022 ca bët gànnaaru réew ma police nag daal di soupçonné ki nga xam ne moom moo nekkoon xaritam boobule faat bakkan nag di fàttali bu baax a baax faat bakkan
bakkan bi nga xam ne amoon na ca diwaan ga niki at gee ñu weesu ak ki nga xam ne moom moo nekkoon dawkat boobee doon wuyoo si turu Agnès Tiro moom tamit dañoo faatoon bakkanam ci boobu lay dëkk mu doon nag ab mbir moo xam ne daal dina métti askan ga bu baax a baax. jeexalee xibaaru bitim réew yi dem ca diwaanu RDC député yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca diwaanu Nord Kivu ak Ituri ñoom ñi nag daal dinañu jël seen dogal gu mat sëkk ngir rek bañ ba lànk li nga xam ne moom mooy état de siège bi nga xam ne amal nañ ko ci seen diwaan ga niki mai atum 2021 gi ñu weesu mu doon ab dogal goo xam ne nag ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi di Félix Tshisekedi moom moo ko fa amaloon ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu groupe armé ya nekkee ca diwaanu dëkk mëngoo kon li moo nekkoon li gën a fës ci xibaaru bitim réew yi ñaanal leen kenn dalu jàmm te di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf. canta ngaram ñeel na ko moom soxna Yali Fall Cissé ci xibaar yi bi ci réew yooyu nees gis ñi dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram. xibaar yi tàggat yaram dañu koy daal di dalal moom coach Abdoulaye Senghor maa ngi lay ziar. delloo siyaar soxna Marie. coach daa mel da ngaa loof de. waaw xoor gi ma xaw a jàpp damay sant yàlla. ay tax lañu mën a jàpp ci xibaar yi tàggat yaram. ay ca mi ngi doon xabaaru tàggat yaram des mën na koy door rek li nga xamante ne moom mooy tirage au sort qualification jëmmal ko nag ci Coupe d'Afrique des Nations ba nar a xewee nag fële ca diwaanu Côte d'Ivoire nag ni ki dem nag confédération africaine bu football nag daal dinay amal tirage au sort bi ni mel daal di nag teg groupe yi nga xamante ni équipe yi nag bu ci nekk rek xamandi ca la ngay nekke ak ña nga xamante ni nag ca nga fay fekk ji nag Sénégal moom nag daal dinay logé ci boule bi nga xamante ne nag daal dina koy bokk ak ñi di waa Bénin ak Mozambique di équipe yi nga xamante ne nag yàgg nañ di réussir gaynde yu Sénégal nag loolee ñu jàpp ne sax ab tirage au sort la boo xamante ni taxu ko métti lool ci gaynde yi ndax nag seen taxawaay waaye tamit li nga xamante ne moom la ñu daal di nekk nag ci Afrique wër nga gëm ndax nag Sénégal moom mooy nation bu njëkk nag ci Afrique nag loolee nag day gën a conforter place bi nga xamante ni moom la daal di am ci yeneen groupe nag bu ci mel ni groupe B dañuy daal di fekkandi Burkina Faso Cap Vert ak Togo ak ñi di waa Eswatini nag Cameroun moom mu ngi nekk ci groupe C bi nag ak Kenya Namibie ak Burundi Égypte nag moom nag mu ngi féete ca groupe D bokk ko ak Guinée Malawi ak ñi di waa Éthiopie Côte d'Ivoire moom itam mu ngi nekk ci groupe As nag bokk ko ak Gambie Comores ak ñi di waa Lesotho nag Mali fare ak groupe G ak Congo Gambie ak South Soudan di ay équipe yi nga xamante ni nag ñoom lañ daal di fasanti ci li nga xamante ni moom mooy groupe yi nag di fàttali nag confédération africaine bi de football nag dana daal di xool anam yi ñuy amale match éliminatoire yooyu la nag ngir nag ñu mën leen dérouler ci anam gu mucc ay bés bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di def ab gëstu ci Sadio Mané moom gaynde gu nay Bambali bi nag ni ki démb ci jongante ba nga xamante ni doxoon na diggante équipe am bi di Liverpool ak Manchester United moom Sadio Mané nag daal dinay def rencontre bu mucc ayib gannaaw ba nga xamante ni daal dinay dugal waaye tamit def ab passe bu mucc ayib daal di ko jagleeloon ki nga xamante ne moom mooy coéquipier di Mohamed Salah boobule passe nag daal di wër àdduna wërngal këpp ndax nag ñu ci bari rafetlu nañ ko ci li nga xamante ne moom la Sadio di def jamono ji sax ñi koy naan Sadio dans son art nag muy mbir yoo xamante ni day gën a dëgëral taxawaayu gaynde googu nekk fale ca diwaanu Liverpool ñu wéyandi rek waxandi ak binationaux bi nga xamante ne nag mun nañoo jàpp ne daal na jox accord am Sénégal ngir défendre suñuy couleur nag naam sax bëri na ñu ko doon convoité bu baax ba waaye nag moom Boubacar Camara ñu ngi xamle ne sax boobu mooy rek dana daal di def suwaam nag daal di ko jëmmale ci Sénégal nag ngir mën a défendre suñuy couleur nag loolee nag ñu ngi koy xamle sax gannaaw ba nga xamante ne entourage Aliou Cissé ak joueur boobu le nag nekk fale ca diwaanu Marseille nag daal dinañu commencé ay waxtaan ngir dox ay jéego ci ana naka la ñuy def ba moom Boubacar Camara daal di doon sénégalais ba faw xabaaru tàggat yaram dañ koy daal di buurale nag ci fale ca diwaanu Tugal nag waxandi championnat européen yi nag nga xam ni ci diggi semaine bi nag danañ amal ci championnat yu fasantikoy rawatina nag fale ca diwaanu France nga xamante ni nag tey ab journée bu mucc ayib lañ fay daal di am nag bokk na ci jongante yi nga xamante ni nag benn bi dana dox diggante Bordeaux mi nga xamante ni mi ngi nekk ci ay jafe-jafe jamono ji nag ak ñi di waa Saint-Étienne nag Lorient ci benn wàll gi moom dana dalal Metz bu Pape Matar Sarr Monaco bu Sofiane Diop moom dana laaleeg Nice Reims dana laaleeg Lille 3 dana laaleeg Clermont Angers
moom mooy daal di dalal Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye. Marseille moom dana laaleek Nantes bu 19h jotee la ñuy daal di jàppandi yooyu la jongante ca diwaanu Angleterre nag jàppale ni Premier League anglaise Chelsea dana laaleek Arsenal bu 18h45 jotee ni ki tey nag Everton dana laaleek Leicester. Newcastle moom day daal di dalal ñi di waa Crystal Palace. Brighton moom mooy daal di fekk ji Manchester City nag ca biir stade muy jongante yi nga xamante ni moom lañu mën a moom lañu nar a am niki tey nag muy soirée foot bu mucc ayib li ni mel sax moom muy daal di kërmal xibaaru tàggat yaram cant ngërëm ñëwal na la soxna Marie. cant ngërëm ñeel na ko moom coach Abdoulaye Senghor ci xibaar yi tàggat yaram yooyu sax mooy daal di yëkkati jotaayu xibaar yi ci biir Sunuker FM jaajëfalaat ko moom El Ibrahima Ka mi fare woon ci xarala gi di leen ñaanal kenn lu jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf.